asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo ci guddi gaaw gile li ci gën a fës nag mooy seddaay goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci guddi gi rawatina ci yenn goxu biir dëkk bi jàpp nag boori bëj Saalum waaye tamit bu ñu demee ba ci bëccëg gi daanaka gaaw ci bëccëg gi dinañ nemmeeku tàngaay gu tar ci biir dëkk bi température yi dana xaw a kawe. ci biir xibaar yi dinañ ko leeral tàmbalee ko nag ci image satellite bi asamaan si dana leer bu baax ci dëkk bi yëpp du am niir boo xam dinañ ko séntu ci jaww ji asamaan su leer naññ la ñuy séntu ci daanaka guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg bu ñu xoolee sax ci prévision guddik tey gi la dinañ gis ki ne asamaan si dana leer bu baax ci réew mi yëpp ànd ak nag ngelaw loo xam ne dina jógee bëj gànnaar ak penku ngelaw loole nag dana fi desandil température yu dal bu baax maanaam péex la ak seddaay gu ñu nemmeeku daanaka ci goxu réew mi yëpp dana dalee ci fukki degré ak juróom ñaar ba juróom ñett ci boori bëj Saalum ak boori bëj gànnaar waaye fukki degré ak juróom ñett ba ñaar fukki degré ci gox yu bëri ci réew mi Dakar ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom ñett ca boori Ziguinchor température nag dana gën a kawee ci boori Kaolack ñu ngi fay yaakaar ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak benn ci boori Bakel waaye ci tënk péex la ak seddaay goo xam ne dinañ ko nemmeeku daanaka ci gox réew mi yëpp bu njàllee ba ëllëg ci gaaw gi asamaan si dina leer jant bi dina fi fës bu baax ànd ak ngelawu penku bi nga xam ne ni ñu ko doon nemmeeku ci tàmbalik semaine bi ba léegi harmattan bi dana fi desandil tàngaay gu tar ànd ak mbooya ci gox yu bëri ci réew mi température yi dana dalee ci fanweeri degré juróom ba juróom benn ci boori bëcc gànnaar jàpp nag fanweeri degré juróom ñaar ba juróom ñett ci diggu réew mi jàpp boori penku waaye ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré benn ñu ngi koy yaakaar diggante Kaffrine jàpp boori Casamance daanaka boori Kolda jàpp Sédhiou ak Ziguinchor ci tënk rek température dana kawe lool ci biir dëkk bi Dakar nag ñu ngi fay yaakaar fanweeri degré benn foofee dana xaw a dal ndax ngelaw liy jógee ci biir géej gi nag moom la ñuy nemmeeku ca Ndakaaru mbokk yi nag ci tënk tàngaay la goo xam ne bu tar dinañ wéy di ko nemmeeku ci dëkk bi yëpp rawatina biir dëkk bi ak seddaay goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku tamit ci guddi gi jàppi bët set bi lii moo doon xibaar yi mbokk yi ñu jox leen dig daje ba altine incha allah ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf